asalaamaaleykum yéen ñi seetaan Sabax TV bon tey ñu ngi fi am benn gaan bi ñuy wax Moussa Kalamoula PKD crew mu nekk indi 24 kenn dootu ko présenté ci Galsen bi quoi Moussa Kalamoula day wax ci yàqu-yàqu yi ci àdduna bi actuellement nii Moussa Ousmane Cissé Sabax TV moo ko dalal quoi yesaay na ko gars yi seetaan yesaay Moussa bismillah ñu ngi lay nuyu. Salaam Sabax TV asalaamaaleykum Sabax TV di nuyu Galsen around the world àdduna wërngal këpp jàngoro yi jamono ji mooy ñu gindeeku fa yàlla gindeeku ba xam yàlla mooy kan bon boo ma laajee salaam dinaa ci sawar a tontu parce que bon mun naa ne la solution bi mooy lan mooy ñu dellu ci yàlla bu dul loolu solution mënul am parce que boo delloo ci yàlla bon loolu mooy dëggi solution kon jaam yi fa lañ war a dellu bon sëriñ si taxaw tamit nañ bañ a jàppe seen bopp buur bañ a def taalibe bi jaam bon solution bi mooy ñun ñëpp ñu gindee ko ci yàlla te ku nekk da nga war a xam sa bopp balaa ngay génn àdduna bon kon loolu mooy solution bi mooy nga xam sa bopp kon ñu jéem a dellu ci yàlla bu loolu bu ñu ko defee lépp ay sotti kon dootoo gis agression dootoo gis raykatu nit parce que xam-xam boobu boo ko yoree mooy xam-xam bi ñëpp di wër loolu boo ko yoree mooy dëgg islam mooy waral doo wax sa morom lu ñaaw parce que boo xoolee sa seetu lay doon saa boo xoolee rek sa bopp ngay gis si moom kon kooku bu demee ci monde boobu rek ci la ñuy soog a xam waaw li xew Kaolack bon ay malfaiteur ñëw jàpp nit rey ko ñooñu bu ñu xamoon tey yàlla loolu yëpp duñ ko def ndax duñ xool rek seen bopp lañ ciy fiir waaw kon tey solution bi dëgg na sëriñ si tam bañ a nekk bañ a jàppee seen bopp buur def taalibe jaam laaj la asaka day mujj mel ni affaire de franc-maçon boo seetloo voilà. parce que tey ñoom dañuy dem ci nit ñu amul dara laaj leen. yaa may dégg ñooñu léegi bu leen joxee ñooñu ñooy mujjee doon faqiir léegi sëriñ si moom day gën a nekk buur taalibe bi gën di nekk jaam yemoon doomam bu ñëwee da ngay ñëwaat jébbalu kon naka da leen jox xam-xam ñun toppee wuñu sëriñ ndax tur waaw wala askan sëriñ yàlla lañ koy toppee sëriñ bu la mun ta yeggale si yàlla kooku sa naafeq la sa seytaane la waaw nga bàyyi ko fa dem wuti sëriñ bu lay yeggale si yàlla parce que sëriñ mooy ku xam yàlla di ko xam le waaw ku xamul yàlla nag kooku bu ko def sëriñ maanaam sëriñ su bëri lay wax ñu yàlla ndax xamuñu ko dañ ko réeré dañuy làmbaatu taalibe yi di làmbaatu. mais nag ñi ngi naan Afrique nga dëgg dellu waaw. Moussa Kalamoula actuellement nii yaa ngi gis askan bi rey bi bëri na tout tànk yi ñuy rey xam nga doo dégg ñu rey paa doo dégg ñu rey mère ay tout tànk lañ rey loolu lan moo si sa xalaat loolu. bon tout tànk yi ñuy rey bon mun naa ne loolu noonu waaw tout tànk yi faral di rey ci mbedd mi di tuur seen deret loolu ay sacrifice la. ay sacrifice la ay nit ñoo koy def. man pour alal wala mala su waay leneen jël sa ak doom ni mu neexee man mënu ma gëm nit jur doomam jël ko bon sacrifice ko wala nit ñi sàcc doom waaw di sacrifice ay nit ndax alal loolu jaru ko bon alal dëgg mooy nga xam yàlla loo ci sacrifice tam fii nga koy bàyyi tamit. d'accord góor jigéen yi nekk ci temps bi lan mooy sa xalaat lan mooy solution bi quoi. waaw góor jigéen yi ñu bëri dañoo dem ba léegi ñoom mënatuñu jógal. góor jigéen yu bari seen kontaan moo jeex mun naa wax léegi plaisir amatuñ ko waaw léegi ñoom mënatuñu am plaisir léegi ñoom fekk seen ñoom nit rek duñ am plaisir loolu mooy góor jigéen mais am na lu dàq plaisir loolu mu ci yàlla góor jigéen kon dem na ba moom amatul valeur parce que mënatul yëg bànneex moom waaw la doon bànneex ci moom dafa jeex góor jigéen bi waaw li doon bànneex ci góor jigéen bi loolu moo jeex ci góor jigéen bi moo tax léegi mooy sax léegi nag te loolu du plaisir waaw loolu mooy góor jigéen. lan mooy solution bi pour ñu jëlee fi góor jigéen góor jigéen solution wu jëlee fi góor jigéen mooy ñu jàpp góor jigéen benn par benn dugal leen si néeg ñoom ñëpp taal leen waaw loolu mooy solution bi parce que moo waral dëkk bi dëgër moo tax franc-maçon bi gën fi am doole illuminati bi boo xoolee fii amul jot kon góor jigéen moo fi ñëw ba dugal boppam exposé fi boppam noot jaam yi noot président yi parce que tey daayira bu ñuy def monsieur le Macky Sall la ñuy jiital ci kaw te kooku beneen xeetu diine lay yëngu mais boo xoolee diine yi nekk fii yëpp ku ci organisé moom nga koy tuddee parce que boobu franc-maçon yi ñoo ko ngemb kon mun nañ ne franc-maçon yi ba léegi ñoo fi am doole mosoo fi gis góor boo xam ne fii boo laajtee booy dañuy utiliser seen góor du alxuraan du arabe français lañ koy def ñoom ñëpp waaw genn wàllu boo yëpp fii Sénégal mosoo dox ba gis arabe ñu bind ko ci ay yenn mala sumaay affaire yi ñuy jaay Nokia bi newuñ ko arabe Samsung bi newuñ ko arabe yu ci bëri bi newuñ ko arabe kon nga xam ne kon kooku daf ñu xasam moom man loolu laay wax ci gars yi daal vraiment. mais actuellement Moussa Kalamoula ñu wax yoon yi nga jël quoi parce que Moussa Kalamoula danañ ko dégg ci lan nga nekk actuellement yow.
bon actuellement maa ngi ci benn mouvement waaw jaasi islam. maa ngi ci benn mouvement waaw mouvement bu tekkiwaat ngir góor jigéen ñi sëriñu naa fekk yi yenn Malasu Mbaay président yi nga xam ne dañ ne franc-maçon bi da leen jënd jaasi islam bi ñooñu la jóg pour cor seen baat. jaasi islam bi am na ñu nekk sa ginnaaw wala. waaw jaasi islam bi am na ñu mag a mag ñu nekk sama gannaaw. ñu may soutenir ngemb ma ay ponkal ay nitu yàlla. Serigne Touba moo nekk sama gannaaw Baye Niass. Limaamu Laay Alaaji Malick Almahdiyu bu Kuntal ñoo nekk sama gannaaw ngemb ma. nga ànd ceeg Sabax TV. ma ànd ceeg Sabax TV ci guerre boobu noonu. parce que boo déggee ma ne la ñooñu ñoo ma ngemb ñooñu tey nekkatuñ fi gisatoo leen. mais ci góor yàlla bi da leen di gis ba léegi leer boobu moo fi nekk ba léegi di salone ci leer boobu la góor yàlla yi dund la Karbala bañoon bañ tagg bopp bi loolu la kalaamu di bañ tey. kon mën nañu xaar nga def benn sigal ci jaasi islam. sigal benn waaj a génnee bombu président bi lay waxal góor jigéen yi laay waxal éliminati yi laay waxal franc-maçon yi laay waxal défaillant yi laay waxal caabataan yi laay waxal ñi ñemewul dëgg ñooñu laay waxal. ñu gis la yaa ngi BKD Group am na seen benn boy bi ñuy wax Maodo. man Maodo dafa am ci tànk yow ba teg de yaakaar naa. waaw ci tànk yi tegu rek mooy tànk yi dëgg. tànk islam tànk faay tànk bañ a doon coobu ci benn nigga bañ a doon coobu ci benn artiste bañ a doon coobu ci kenn dundu xàqu ba xëy dee ci loolu ñun la ñu xamee ci loolu la ñuy dox yaman. mais game bi am na ay saaga de actuellement rapport yaa ngi saagante ndey looy wax loolu. bon rapport yaa ngi saagante ndey mais boo fonkul sa ndey nag mu ne buñ saagaa sa ndey du la metti quoi mais kalaamu ñëwul fii pour saagante ndey ak nit ñi. dañ ñëw fii pour yeete andi esprit boo xam ne day développé bëgg a teg jaam yëpp ci xàqu ci dëgg ñu dem xami seen borom ñun loolu mooy suñu faay mais lu taxaw di saagante ay ndey suñu yaay yi dañ leen jox cër suñu papa yi dañ leen jox cër rabu saaga bu rab. ok la sa wët bi mooy lay wax sénégalais yi actuellement nii ak procès bi Moussa Kalamoula lan lay waajal ak BKD Group bi quoi gis na yaa ngi fekkoog sa doomu ndey Maodo caatu BKD Group ak sa beneen gaañ moom. waaw léegi looy wax askan bi. waaw la su bi mooy dañ ne góor góorgóorlu na jigéen góorgóorlu kon góor du ci rek sul kon am na leneen lu tax ñu ne góor li may sama lasu boobu mooy na gaa yi dem xam yàlla loolu mooy sama lasu boobu parce que loolu moo leen di dimbali fii yëpp fa ñu jëm. na booy xam yàlla quoi. na booy dem gindee bu xam yàlla tarbee yàlla mu ne xam nga njëkk balaa nga may jaamu nañ def loolu temps bi normal nickel duñ taal bomb ñun duñ explosé bomb fii bomb du fi tàkk ñun duñ xalaat duñ ko sànni nit. parce que ñun ay islam dëgg la ñu xàqu. kon ñàkk a xam moo waral reyante bi nii si tànkee yi ñuy rey. mais am na lu ma jaaxal Moussa. man gisuma ñu rey fi maire gisuma ñu rey fi paa ay tuut tànk lañ fi rey quoi ñoo xam ne tey ñooy nekk ëllëg ñoo yore Sénégal ëllëg gars yi di leen rey quoi dafa ñaaw. waaw c'est que président Macky Sall ci loolu noonu. bon Macky Sall na ci jóg bu ci mënee def kéemtalaay kàttanam bu dee tamit jiitewu ko na ci jóg bu dee xam ne ñu ko jiite tamit na ci jóg ndax loolu saa suñ ko wax rek dañ naan politiciens yi. parce que Macky Sall actuellement mu ngi liggéey mais président bi liggéey askan bi di yàq est-ce que réew bi dina gaaw a avancé. non du mën a dox waaw mais moom na taxaw prêter serment wane ne góor yàlla la ba ñu xam ne góor yàlla la mu taxaw wane ne cogguwul benn français ba pare taxaw wax góor yàlla yi lu leer franc-maçon la wala du franc-maçon nitu yàlla la wala du nitu yàlla daara yi muy tëj wala di yónni ay nit ñu koy tëj mu wax lu tax. mais nag président Macky Sall tey bu joxoon ndigal ne ku rey ñu jël la woo Sabax TV mu ñëw woo télé yi nekk Sénégal yëpp ñu ñëw wane la ñu rendi la yaakaar naa rey bi dina fi jógee. waaw li tax defu ko nag moo jaaxal jaam yi. lu tax mu dégg nit ñee ngi rey ba koy ñu koy askane politiciens yi jógul moom pour défendre wala taxaw wax cause bu tax wala moom mu wax dara sénégalais yi lu tax defu ko kon gars yi ñu ngi jàpp ne tam loxoom ci la. est-ce que moom ñu yëg lu xew président. si président fii lay tëdd fii lay fanaan fii lay yeewoo ay doomam ñu ngi fi Marème Faye Sall ay mbokkam ñëpp a ngi fi nii président moo la gën a xam li fi nekk moo la gën a xam ne suukar bekk li muy jàll bu dee dërëm wala ñaar dërëm président xam na ko Saloum bii la juddoo fa la yaroo xam mbeexeex bi xam fi mu tàngee naaj bi ni muy tàng xam na ko kon boobu xam na li ciy xew ci dëkk bi waaw moom na taxaw wax wala mu yónnee nit wax mais boobu léegi dégguñu ko te boo yee ngi dee nànk tout temps yi albinos yi puune yi ñuy jàpp di rey xam nga ñun soxla bu sacrifice ñun lañu am moo gën sacrifice ñooñu ay doomaraam ñoo koy def boo xoolee ñu tekkiwul dara te ba léegi amuñu dara ñooñu maa leen tane yaa leen tane li may lekk duñ ko lekk li may naan duñ ko naan te maa ngi sant yàlla waaw ñooñu di def loolu noonu nañ delloo ci seen xel dellu si yàlla. kon daal message mooy na mos président Macky Sall xoolaat askan bi quoi. waaw na xoolaat ñu wax ak gars yi. waaw ñu koy ñi dëmm ba pare mu téye yeeru ko ne. d'accord kon nay moytu yooyu Macky Sall nay taxaw di wax ak nit ñi di wax ak population bi ñuy xam moom fan lay féetee ñun bañuñu kenn waaw parce que président yàlla koy fal réew mi nag ni ñu mel président bi mel noonu la ñuy am waaw. kon jikko yi lañ war a changer quoi. waaw jikko yi nag laa lay wax nii sànq maanaam Macky Sall mi ngi liggéey
mais askan bi lu tax yor jikko doomu aram waaw askan bi nag ñoo liggéeyu askan bi ñooy ay rayante doomu bi rayante bu métti bi nañ ko wax dëgg quoi xam nga nag askan bi nekk ay doomu aram waaw waaw doomu aram weesuwul waaw nit jóg pour rey nit tey boo xamee yàlla dañ lay tegal ginaar sax ginaar wala xaru tabaski nga war ko rey boo moytul di nga tiim xar bi ba xar bi yeewu te doo ko rey xam nga lu tax deret boobu ñaane ko génnee ci xar bi ndax sa ruuxu ni mu xas mel la bëggoo gis sax luy tuur deret melentaan sax doo ko dëgg waxuma laa di rey ay nit yi nit waaw Macky Sall bon nag na dimbali jaam yi daal waaw comme moom la fi yàlla fal moom la jéem a gëstu jaam yi bu baax a baax waaw last word bi ma ñu benn freestyle bu yama moo tegu ci kalaamu laala booy dama tarbiya fa yàlla mu gind ma rabu ma ngir kenn du ma coobu kenn walaahi yàlla doy na ma ndem mooy kenn man dama xuus jéggi ci tarbiya laa dëkk peru pour si anytime dama koy dóor bi ngay time sa jàgg wala booy di def lu la neex topp sa bànneexu bakkan mu ma fekk ci mbalaanu wasi fa mu ma fekk ci sa jaaga ma taxaw di armal di akbar yàlla walaahi booy dun fee génnul mbar mënul am njëriñ demal toji booy sa dënn génnee lumbu dret bi mooy tax nga yegg fa yàlla lu ko mooy ëllëg yow la ñuy tëral gasal la prox dendi la nga yàgg def bor la nañ la ko fay ndem gor nga jéemal wax ak temps bi mooy wax ak mag yi na bàyyi lu muy def na wax ak gaay waaye na bàyyi booy lu muy def na janoo open press nañu wax liy daw xale yu ndaw yi ñuy rey di leen fees lu waral lii du lu bees anytime ma koy dégg fii jëf dafa wees jaam yi di dund mbon gis nga ni la ñuy doxee bon di fi gën a yokk drogue bii di gën a yéeg kook bii di gën a daw xoox yi booy di ko gën a tuux crazy ci town bii di dox def taatu nen dox lépp ndax bon bi fi dugal ci ghetto bi nakar bi bari li ñuy dund te dafa bari deret bu fiy tuuru gis nga li ñuy dund ndax nañ bëgg a doon buur bokk doon buur gis nga li fiy dund booy ndey muusu buur sax buur la ak gaa man damay bañ ba dee jaralu ma kaañ jaralu ma dem ci tuur rendi sama doom ak kan ak non damay bañ wala fii barki Seydina Aliou borom dun xaaf gi borom jaasi ji nee naa bi dekki na jaasi islam bi ku ko tegul si yoon rek booy sa baat la ñuy gor si ñoo ngi nii di dox géemu gor dëgg la boo xamul yàlla nag booy naa fekk dëgg la te doomu affaire de gain nañu dund yàlla rek booy never dañu shine man dëppal dellu bul ma sa fàtte yàlla ñu la sàkk wàcce la ci dunya bul ma sa fàtte defal booy li la war ci laaf bi ma ko deful rek bis di nga ñëw di nga sàngu bul fàtte yàlla moo bind ko yamale wul bul gis nit ñi dem te xamoo ko booy bu ko yéene lu booy fexeel def li gën mooy yàlla mi la sàkk wàcce la ci dunya jox la ngay nooyi jox la ngay lekk ak naan ma sant booy fexeel di ko sant delloo ko booy mooy li gën am nañ fi Bamba am fi Limaamu Laay lu ko dañ yaasaan ñoom ñëpp ci gaalu xaj bi laaj bi bul ko topp rek ba mu sànk la fexeel topp yàlla mi la sàkk mooy lu gën bu ko defal rek dundu gi neex na lool waaye ku ko topp mu sànk la bakkan du mbaam waaye ku ko te wàcc moo ñettu la ndimbal ak yërmande moom la jaam yi rawante man bëgguma seen gaal sédd leen ma ci gaalu xaj bi moo ma gënal seen gaal baaxul gaalu rayante gaalu naa féex fi ma stay kàccoor gaalu mer bañ a giif jël ba ko jaamu yi da ko siif ala bon yi la ñaaw teew fii tegul Sénégal sama xol du diif ala bon yi la ñaaw teew fii tegul Sénégal sama xol du diif ñun am nañ Bamba am baay am seera faal lu waral kon booy ngay doon caapa taat joxe sa bopp duñ lay doon franc-maçon da nga fàtte Bamba baay naat niggas da ngay dee ñu takkal la laat yaa ngi nii di dund sa dund di gën a wexaat yow bés di nga ñëw di nga dee ñu jagan la te mbalaan bii suuf si moo doonoon suñu mbalaan bi cangaay yéen moo ne dëppal dellu booy bul topp bi la laaf mun na la sànq dëppal dellu bul mës a fàtte yàlla mi la sànq dëppal dellu dëppal dellu bul mës a topp bi la laaf mun na la sànq yaa ngi gis booy bi dafa bëri xam-xam ku nekk booy yéenewul sa morom jàmm booy bu sañoon sax tey doo sol dàll wala booy mu liggéey la nga dee dafa bëri ci gaal seen dema ci armée yi ngay gis maada yi booy jël seeni galaaj di duul si bàmmeel yi daf fi war a gaalu xaj bee gën seen gaal yéen daal gaalu xaj bee gën seen gaal yéen daal gaalu xaj bee gën seen gaal yéen daal seen gaal baaxul gaalu reyante